internationale. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. Seneinfo.net. Bismillah, doomu aadama yi nii dee doy na waar ba sobili ne juróom-ñaari doomu aadama dee ñoo dee démb inna lillahi wa inna ilayhi rajiun dama ne la ñi nga xam ne ñoo nekk Sowetaas loolee moom kenn mësu koo gis ndaxte léegi mat na juróom benn fukk ci ay doomu aadama ka grave allahu akbar critique yéene kay ne Sowetaas kay de réanimation waaw foo sànni mbatu mu teg laa la wax attention lu ci tolloo juróom benn fukk ci ay doomu aadama dee ñoo fa tëdd juróom-ñaar ñoo dee démb ñaari téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom la jàngoro ji dal démb yéene kay gi ne dama ne la xoolal ma cas communautaire yi kon ca diwaanu Njaareem gële Jurbel ak Tuuba waaw lu tolloo fanweer ci ay doomu aadama la dal ñaari doomu aadama ñoo fa dee allahu akbar Le Soleil yéene kay ne woote na ngir jàppal ma jàpp ci àdduna bi la xeex ak jàngoro ji waaw atu Macky Sall baa ngi ni la ak Emmanuel Macron Angela Merkel Antonio Guterres Ursula von der Leyen ak Charles Michel Tribune yéene kay ne Abdoul Aziz Mbaye de wuy jëna boromam allahu akbar la ilaha illallah dama ne la Abdoul Aziz Mbaye mi nekkoon ministre de la culture faatu na démb allahu akbar Dakar Times de doomu aadama yi day di liggéey 2020 2021 waaw lañ doon amat la ñuy am léegi ni leen day mbir mi wàcc na de dama ne la salaire yi ci boppam kon wàcc na bu ñu sukkandikoo nag ci organisation internationale du travail aji mbergaan kanu te ci évidence yéeni kay yori nug mbas mi ak assemblée nationale waaw aji mbergaan kanu te nee na bu leen jaawale ndax assemblée nationale day liggéeyu corps de contrôle état bi la mënu koo def loolu du liggéeyam déedéet l'observateur waaye xam nga lan moo ragallu waaw suñu kilifa yi rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci wàllu wér-gu-yaram dañoo jékki-jékki ni may daal di réer muy Abdoulaye Diouf Sarr docteur Xemes Ndiaye Ngom professeur Seydi docteur Bousso waaw mais ñii anañu te seen réer gii nag jur na musiba de Le Quotidien yéene kaa ne nees def nag ba jot kon ci wàllum pikir yi lé vaccin yo kotaaw Sénégal day mi ngi nii COVAX waaw nee na lu tolloo 1 million ak ñetti téeméeri junni ci ay dose la ñuy jox kon réew mi Grande-Bretagne day Angleterre ge waaw ñoom moom danañ ñu jox AstraZeneca kii Direct News de waaye lan moo tax ba Afrique lé pajum cosaan mi waaw mais mënuñ ci investir jublu ci xoolal lu ëpp kon juróom benn téeméer ci ay doomu aadama deewagum nañ lu ëpp ñeenti junni ci ay doomu aadama ñu ngi leen di fa ci Sénégal gi lée corona gi nekkul lu bees de déedéet ndax lu tolloog juróomi junni ci ay ata ginnaaw ba corona gi am ba léegi ni lay xam nga ñu ne Afrique lan lañ war a dakal ñàkk moom suñ bopp gi lée jàppandu doppe gi dépendance Afrique gi lée ñu naan cosaan traditionnel waaw dama ne la bajum cosaan mi am na fi loo xam ne def na ko te nit ñi teg nañ ci seen ba def nañu ay résultats yu baax a baax looloy dëgg de yéene kaay pato koy fay bi ne gis nga ñii nga xam ne kon bajum cosaan wi dañu koy xas ak di ko attaqué yooyu waaw ñooñu lañ war a noppi loo looloy dëgg tribune yéene kaay ne en tout cas Boubacar Seye day ak Aminata Lo génn nañ ca kaso ba alhamdulillahi rabbil alamin Les Échos yéene kaay ne Aminata Lo de ñaari weer yum dul tëdd lañ ko daan waaw réew mi quotidien ne ko boole ca ak ñeenti junni Les Échos yéene kaay ne ko may ma yeggali parce que Aminata Lo day weddi na tuumay laa la wax jël saagay teg ne la ba pare tuumal gendarme yi ne ñoo doon torturer doomam waaw box wali ne musiba mbaaba kumba am na ca Parcelles Assainies day benn bébé boo xam ne kon cambalit ma lañ ko sànni allahu akbar ak weneenug néew woo xam ne ca néeg lañ ko fekk unité 26 néew ba kay commencé woon naa yàqu yéene kaa gi ne demal ca Tëngéej benn couple boo xam ne mu seeg madame waaw seen appartement lañ leen fekk ñu dee le témoin yéene kaa ne dee ca kaw lal ba kay lañ leen fekk ñu lakk leen allahu akbar dañoo tàkk de lakk laa la wax seen kaw lal docteur Babacar Diop day FDS ci laas yéene kaay waaw ci déclaration patrimoine Idrissa Seck bi nga xam ne dañ koo génnee ci mbedd mi waaw docteur Babacar Diop nee na ñi nga xam ne ñoom ñoo def loolee def nañu mbir de ci wàllum politique ak politique bu doy waar laa la wax te gis nga waa réew mi nag waa kër Idrissa Seck war na coo jël lii te ci table ji daal di koy faram fàcce décrypté ko parce que ñi nga xam ne ñoo weer Idrissa Seck noo ne la ñu def wéy ngaa nga dammee ca mbañaxan mbir maa nga ca biir seen diggante ak Macky Sall waaw source aané aéroport Sénégal yi nga xam ne nag léegi AIBD SA moom lañ ko jébbal waaw ak yoru ni guichet unique bi ñu dénk Turquie mbir ma doy waar kër ga yëngu na chamboulement ana Doudou Ka day mi directeur général ba waaw dal na ca kaw laas ba pare xam le ne sàcc am na fa de gën a gàtt juróom benn milliard la ñu détourné allahu akbar la ilaha illallah libération yi nekkaa ne noo lii tàng na xol trop laa la wax njabootu jool gi nga xam ne dañoo daal seen kër ca den beex te ñu wuy ji seen gorom waaw Kevin Buy ak ñaari complice am day dañ doon fayu de ci beneen bande boo xam ne weenu dil la wu yàqu dem daal këru ñoom jool bi jaawale ko allahu akbar évidence yi nekkaa ne waaye xoolal ma wàllum foncier bi ca Mbour ka ca Thiès waaw Mamadou Badiane day Gaynde Badiane bu grand parti nee na promoteur yi la de ñu dëgër bopp ñi
gis la ñi caxat-caxate li askan wi de seekas néew doon ko dajale seeni maigre épargne waaw Gaynde Badiane yamu ca ndaxte nee na président Macky Sall nag xamal la war a décréter état de catastrophe foncière loolu dëgg 24 heures yéene kaay ne TNT bi day ak média yi li ñuy doxal atelier ak autorité yi waaw Macky Sall génnee na char de combat ba de ndax sàkku de ca gouvernement ba démb ca conseil des ministres ba day ñu jublu ci TNT gii booy benn ñaar programme télévision yi ak rajo yi day Macky Sall nee na dañ koo war a renforcer muy jàmmi réew mi la paix sociale waaw booloo nekk benn gën a kàttanal nguur gi la jox leen fu la fayda waaw ak intérêt u Sénégal way samba les ko yéene kaa ne programme rajo yi télé ak réseaux sociaux yi day Macky Sall mooy directeur programme rajo yi télé yi laas tojaange ak saaga yi nga xam ne moom la ñu nimit na ko na ci internet bi la Macky Sall day boo saaganee dana génne yat wa de termine yéene kaa ne maître Moussa Diop day sol na robam bu xonq ba nag ndaxte maître Moussa Diop nee na Macky Sall mi lée dana ma daj ci yoonam laa la wax parce que lii nekk Dakar dem dikk yëpp Macky Sall la waaw moo tax démb ma door leen citation direct laa la wax moom bun xaraab si la maître Moussa Diop ne li ñu may attaqué nii yëpp dara de 3e mandat bi ma wax rek la loolu nag dañ ko fi tere la tee mooy yéene kaay ne général Niadé ca dialogue social ba professeur Babacar Kandé daal dina koy remplacer exclusive yéene kaay ne Cheikh Ba de wax na de Cheikh Ba directeur caisse de dépôt consignation waa Medina naan ko Messi waaw Cheikh Ba nee na man de jàppale ne lii laa indi leneen ak neneen ak yeneen loolay jot na Cheikh Ba candidat la à la candidature ca mairie bu Medina parce que Cheikh Ba nee na buñ ma defee maire Medina day sama yéene mooy ma doubler wala sax tripler budget ba parce que man Medina rek nag mooy sama ambition xam naa fan laay wutee ji ay financement ngir projet jeunes yi ak jigéen ñi sama engagement bi nag maa ngi koy gërëmee président de la république mi nga xam ne moo ma doyloo Cheikh Ba mooy waxtu samay kàddu de sur quotidien ne proposition réforme coppite yi nga xam ne day jur na coow ci kaw nguur gi Rufisque day dafa mel ni léegi nag mooy laboratoire u Macky Sall waaw parce que Omar Gueye moo njëkk a wax ne nañ leen fi dindi ville yi ñu ne dee ni waay Ismaïla Madior Fall dëkk ci conseil départemental ak ay ville de Dakar ñu ne dee ni waay Seydou Diouf ne nañ leen ko pour élection député ak présidentielle ya way samba l'observateur ne jógee ci gouvernement dem ci kaso Macky Sall day ak ministre Abdoulaye Wade yi woon waaw xeex la woon de ba kaso juddu ca ay Omar Sarr ay maître El Hadji Amadou Sall Aminata Lo Dieng Samuel Sarr dañoo yéex a xam ne Macky Sall nekkatul seen morom politique rapport de force la xeex rek waaye nag gis nga ak lu gaay xeex ak Macky buñ fàtte mukk pétrole parce que suul gaz du ko tere xeeñ te 3e mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal askanu Sénégal ak bitim réew seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor moo xam xibaaru politique la ci wàllu culture bi cosaan ak aada xibaaru tàggat yaram xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi seen groupe d'information Sen Info International ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg